dégg naa ci Serigne Moussa Niang mu ni ma sa maam Sidil Hadj Malick radiyallahu taala anhu li mu gënoon bañ ci àdduna mooy malaanu wadifa mu gis ci ndaw ku toll ci jàng métier mbaa mu toll ci liggéey mu gis ko ci malaanu wadifa ne kurusam nga dal ne musu ko nangu te moo am parce que ndaw li nag bu mënul jëriñ société am bu ne dafa jaamu yàlla dafa font il faut que nga boole ko ak jëriñ sa société sinon c'est pas la peine ngay jaamu yàlla parce que lay mujj mooy penc ma yàqu na mu yàqu mooy ñëpp dañuy nasax mooy ñëpp dañuy nasax moo taxoon Sidna Umar tudde woon karwaasam ga addirra ci buntu jàkk ji bu ñëwee fekk ñoom yu sëriñ yoogu yu kenn xamul rek karawaas gi dal parce que góor dafa dox waaye di kii pour ñu ni danga ragal yàlla ci doxin lay doon kooku doxul